wa waaw sur gëne mom soxla na ko saxal waaw soxla na ko do légui sama doon yow ki nga bok nga bok dana may may légui yow lo mané mën la ka mëna wol rek man na ñax mom la ñax lo ma ci la mëna ko waaw waaw yaay may xañ ñax do yow est ce que toli nga soxla rom ba sax mën la ka ala kala ki nga yaaral man na mbay mën nga mbay bu baax man na may mën la ka ala kala man nga mësi waaw lepp ñata ngeen lu ngeen togo so sesu ñuy tok ñeleng de ñinde ñeleng ak duuf mëna na duuf mëna na waxtaan la rek waxtaan ñu waxtaan rek lu ngeen togo wala nga xam sankal yow xam nga ma la ko sankal xam nga ñeleng duma la ko ñeleng yow la la ciap to xafu ak lan ah suba te sombe ba nga ngeen xey wi def pil kay duuf mëna na 6 heures sax lañ koy def duuf mëna na man na fa la xey wala ni yow loy fayew xamou sa condition bobu nga ñi tagal wa ñu dañ lay tagal suñ condition bi bobu ma ka samé mo bu ken ko mané wa lu leer la lay wax nak mu ñi tagal wa ndem dang né do lék ñëra do lék sankal ha kéré ñu ngé né yow ciéb la ak lan méw ak méw wa ñu dañ lay wax condition yi leer méw lan té ki neuf nga du ma la ñu ñok kété dé ngam la ñu kété dé ak lan bo mé ciéb bo am taxatu najamna ba nga najé waaw am najamna nada ko même bu mako baye man na koy jënd nada ko waaw man na nak man na fi nak yo da nga ni atay c'est tout atay 5 jours sa dé pas ci yow rek ni nga bëgge am nana am day am nana nana jangi ni man na fi nak nana jangi waye nak lén la lay xam da dañ lay wax lu lér nak li nana la waaw nana la bi du nana waaw di nana anno yey ko ba xam dana la wa dina fi meuna nawet wa mané wa xam nga da nga tek sa condition ko ga am digeen amu gën xalé ci amna ci xalé yu fi nek wa lu leer la wax nak boko do len xol sax man amul problème bobu wa dama lay wax xam nga da nga tek sa condition ndem nga len neuf ngay meuna xey wa len une heure ngay wacc du fa meuna nawet renen bi len nak xama sa yo febar ye ñu wañi ko ci sa nawet ñun lu ñu febar ñun nak ma lay ñu ko dama ko ñu ci sala gëna man non do ñëri nak facile suuf bi baax ci ñu man mënuma sart dama ñëri bu dé loolu la ñu wañu ko ci fay gën wala man sa ta man amul jamm légui 400 nga fay kay ñu wax tam lo ki ñaata ngeen mëna fay 400 nga 400 nga waaw légui ba ñu def ko 350 nga may ñu 50 dama man 50 nga dem yow amna ni demé sax bu nawet wacce ñu jox la ci xalé yi kulay kala ci kan gëna dak kulay kala waaw mom waaw gëna do na ngeen ko tibal bo mo ko sama rakka la fene dak waaw mom bi do le non do defé dara na fi mëna nek da may yow suñu yow mi nak da nga da na la laj yow nak légui nak nek ko ni ngay waxé ni mom da melni yow da nga ñëw rek bëgg ñu imposer lo xamné atu ñu ko nak señ bi nak rek da nga am yow amna sax yow amna sax man dama na nek ci kër di dooré mais mom ren mom programme mo dooré fi ko bi door day fay man so mo lay sax dama fay lu leer lay ben lay sax man yow ñoy and non dama ci na fa rek man dooy dooré sama njabot gi la lay bo ni do nga rek da nga ciom yow xatam déggu la fi fi ni déggo kan di di commune bi déggo fi ñu ra fi dëkk bi waaw non ñu la mu ñu fa gëna ki lañ gëna hay sur gu ba ya ci lañ gëna hay ben guddi ay na té ni ni ci ba suuf du mako laal ya rek yobuna non sama gal la mo am problème bobu man dama ya xona suru bu ya xona lañu gëna hay mom samedi duma xey dima duma xey ha ala ba ajuma ñal na ma xey de waaw men am segal suru sama la bi dañu yëngu quoi mo wala xey suru legi deggon nga ci ginaaw li ma la waaw jour bo xey dañ koy dag ci yow seen defa ku jakk fu mag ma te fi daw fu la neex ngaaw ana dur bi mune ni sa sul ñaata personne ñofu dugu ñun ño fi ne ak yow ño fi nek ñet waaw kam mo xey ñaka dugu kum ne ku ñaka jog rek man tigi ñaka sangu sa sul so ñaka yow rek bo bay sax tay mo la dusi bismillah fi mo sangu tay wallahi la jandi so baagi di tay gi so wa mu ngi du du mo bo bo gi mu ngi gis nga fi baagi di lepp ngi ni gis nga ha kan ma dara ma fi fi man la fi dama do am jëra ah ki na na ma la mom boy bi del lim tek ci sindi xam nga jambar la jambar la bu ñu kay ko lan jappale ne talo ma jara la kale kay so may ñana nak may jëgal ba la may jëgal bismillah rahman
Alhamdulillah rabbal alamin malikal mudin ya kana abdu ya kana sain inna sirata mustaqima sirata allazina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladhi waladhi ya tadabbal amin ya nasrullah wa fatuna ya